ki fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall ci taxawaayam ak jëfam tax ba Sénégal tey jii doon dëkk buy produire pétrole. ki nga xam ne nag tey jii mooy njiitu jëwriñ yi di Ousmane Sonko ci ay jamono am na lu mu waxoon ci bu ñu jotee pétrole bi ñun sénégalais yi. am na ñu yor pétrole te jëriñu leen dara. université bu baax sax amuñu ko. donc naka la ñu war a def ba pétrole bi njëriñ réew mi jëriñ ko ci koom-koom ci alal mooy ci wàllu fiscalité ak ci wàllu partage de production. jëriñ génération yi fi nekk ak yiy ñëw. kon ngeen dégg ko ñu yaakaar ne xëy na vaar du ci amati moom mi nga xam ne tey moo jiite jëwriñ yi waxoon na ci ay jamono ne buñ jotee ci pétrole bi nga xam ne Macky Sall sonn na lool pour Sénégal am ko ñu di ko ci sant di ko ci gërëm ndax bu du toon jëmmam tey Sénégal du masa doon dëkk buy produire pétrole kon njàmbaaru Macky Sall chaque jour bu ñu xëyee di ko gis kon tey pétrole bi génn na Sénégal tàmbali cee jariñu ndax le président Macky Sall kon ku julli ba pare sant ko gërëm ko te ñaanal ko ndax bu du toon moom kat duñu ko am waaye sëñ Sonko mii nag dafa waxoon ne buñ ci jotee xëy na dana feeñ ci dund ak dundiinu sénégalais yi ci côté impôt yeeg ak la mu ca tënk ak yeneen am na ci beneen vidéo sax boo xam ne gën na caa xóotal ba wax sax moom ci jëmmi boppam ca vidéo booba benn somme boo xam ne sénégalais bu ne war nga ko di jot ci lii nga xam ne mooy pétrole bi mais loolu yëpp li ñu yitteel daal mooy na sénégalais yëpp xam ne pétrole bi nga xam ne tey génn na ba ñëpp di ko sagoo bu du doon Macky Sall Sénégal du ko am niñ koy sant ci BRT bi mu ñu defal di ko sant ci TER bi mu ñu defal ak autoroute yeeg liggéey bu mucc ay bi nga xam ne ñii fi nekk lenn képp la ñuy def lu dul mottali ak peinture ak toog muy dox nii mu amee ci pétrole bi nga xam ne dañoo ñëw fekk ñu defal leen lépp dañoo ñëw fekk ñu defal leen ko ñu xëy ñu ne sotti na nañ ko jëfandikoo ñoom nañ fexe ba muy egg ci sénégalais yi loolu képp lañ leen laajuñ leen leneen ndax liggéey bi moom ki koy def na ko ba pare la des nag mooy ñoom ñu fexe ba la ci sénégalais bu ne war a am ngeen am ko ci mooy tey Sénégal normalement benn sénégalais wërta fayati courant wala boog bu seer waratuñ ko fay ndax pétrole ak gaz am nañ ko normalement dund gi war na mën a wàññeeku su fekkee ne ñoom liñ ñu doon wax dëgg la normalement lii war na feeñ ci poosu sénégalais bu ne ndax bu fi Macky Sall nekkoon noonu lay demee